dal leen ak jàmm ci Sen Sport 221. Ismaïla Sarr gannaaw bi mu delloo foofu la ci Angleterre ak football club boobule di Watford jamono yi sax kayiti xibaar yaa ngi xam ne mu ngi entraîné ak football club boobule. kayiti xibaar yi di France Football mu ngi xam ne kii di Ismaïla Sarr jege na loolu ngir dem foofu la ca Liverpool gannaaw bi nga xamee ne Liverpool dañu signé ki nga xamante ne moo di Diogo Jota ak Thiago Alcantara ci semaine bi nga xamante ne moom la ñu woon gannaaw jamono ñu ngi ci dossier kii di Ismaïla Sarr te kayiti xibaar ba mu ngi xam ne déggoo am na ci diggante ñaari club yi France Football moo xam ne lu ñu mel mi ngi xam ne diggante Watford ak Liverpool accord am na seen diggante ci diggante 35 ba 40 millions d'euros mooy li nga xamante ni moo war a xew ci diggante ñaari club yi ci transfert kii di Ismaïla Sarr di des daal ci waxtaan bi jamono yi la bu ñu sukkandiku ci kayiti xibaar bi moo di salaire kii di Ismaïla Sarr nga xamante ne bu ñu koy xeema dina toll diggante 6 ba 7 millions d'euros jamono yi foofu la waxtaan bi toll mu nekk ci diggante agent wu kii di Ismaïla Sarr ak football club boobu la di Liverpool. kon Liverpool gannaaw bi ñuy signé ki nga xamante ne mooy Diogo Jota comme ni leen ko waxee jógee foofu la ca Wolverhampton ci 50 millions d'euros ak ki nga xamante ne mooy Thiago Alcantara jógee foofu la ca Bayern ci 30 millions d'euros jamono ñu ci dossier kii di Ismaïla Sarr te kii di xibaar baa ngi xam ne accord am na ci diggante ñaari club yi li des daal moom ci diggante agent bi ak ki nga xamante ni moo di football club boobu la di Liverpool ci salaire kii di Ismaïla Sarr dinañ leen chiffral information bi. kon Ismaïla Sarr gannaaw bi nga xamee ne saison bu rëy la def ni ki daaw foofu la ci Watford ci fanweeri jongan yi nga xamante ne joué na ko mu dugal lu toll ci juróom-benn bal ak juróom-benn passe décisif bu dee xibaar yi wér na mën na fekk ji ki nga xamante ne moo di Sadio Mané ci football club boobu la di Liverpool ak lu ci mën a xew dinañ leen chiffral information bi lépp lu ci ruus dinañ leen ko indil fii ci kër gi. ba tey ci transfert la ñuy wéy foofu la ci Angleterre ba tey ki nga xamante ne moo di Edouard Mendy gannaaw bi nga xamee ne ak transfert am foofu la ci Chelsea accord amoon na ci diggante ñaari club yi bu ñu koy xam moo toll ci 24 millions d'euros mooy transfert ki nga xamante ne moo di Edouard Mendy kii di xibaar yaa ngi xam ne kii di Frank Lampard nekk coach bu Liverpool wala coach bu Chelsea football club mu ngi xam ne de kii di Edouard Mendy mu ngi amal li nga xamante ne moo di médicalam foofule te ñoom sax ñu ngi séntu ne kii di Edouard Mendy seen match bi nga xamante ne war nañ ko am ci weekend bi ñu dëkkmal muy seen diggante ak West Brom moom Frank Lampard mu ngi xamle ne mu ngi séntu ne kii di Edouard Mendy mën na bokk ci jongante yooyu le mu ngi xam ne daal alxames bii ñu dëkkmal ñoom Chelsea football club dinañ welcome ki nga xamante ne moo di Edouard Mendy ginnaaw bu mu xamle ne ni ki tey jii kii di Edouard Mendy dina amal lii di visite médicalam buñ ca jógee dinañ ko defal li nga xamante ne moo di test bu nga xamante ne ñeel na lii di coronavirus bi bu fekkee ne lépp jaar na yoon daal mu négatif kon Edouard Mendy mën na bokk ci jongante gi nga xamante ne war na dox diggante Chelsea football club ak West Bromwich Albion ci weekend bi ñu dëkkmal Frank Lampard moo xamle lu nu mel kon Edouard Mendy jamono buñ sukkandikoo ci kayiti xibaar bi mu ngi amal lii di visite médicalam buñ ca jógee alxames dina bokk ci entraînement wu Chelsea football club te mën na bokk ci équipe bi nga xamante ni sax ñoo war a jouer ci weekend bi Frank Lampard moo xamle lu nu mel. dañuy wéy ci xibaar yi ba tey ci Angleterre googule la ñuy des kayiti xibaar bi di Daily Mail dafa xëy feeñal lenn ci ay salaires yi nga xamante ni ñiy football foofu la ci English Premier League bi ren ji ñu ngi koy fayaku ki ci gën a ëpp li muy fayaku ni ki ren ji foofu la ca English Premier League bi moo di international espagnol bii di David De Gea nekk foofu la ca Manchester United moom mu ngi fayaku lu toll ci 375,000 de livres sterling chaque semaine moom la kii di De Gea di fayaku foofu la ca Manchester United ki ci topp moo di Pierre-Emerick Aubameyang gannaaw bi mu signé contrat bu bees ak Arsenal ñu ngi koy fay lu toll ci 350,000 de livres sterling chaque semaine muy ñetti téeméer ak juróom fukki junne ci xaalisu Angleterre semaine bu jot loolu la ñu koy fay. bu ñu ñëwee nag ki nga xamante ne moo di Sadio Mané moom mu ngi ci suufa suuf ndax moom bu ñu ñëwee foofu sax ci Liverpool ki fa ëpp li muy fayeku moo di kii di Mohamed Salah moom mu ngi fayeku lu toll ci 220,000 de livres sterling mu di ñaar téeméer ak ñaar fukk ci ay junne chaque semaine loolu kii di Mohamed Salah di fayeku foofu la ca Liverpool. ki ci topp moo di Van Dijk mu ngi fayeku 180,000 de livres sterling Sadio Mané nag moom mu ngi fayeku lu toll ci 150,000 de livres sterling chaque semaine. balaa ñuy jeexal dañuy tënk lenn ci transfert yi nga xamante ne xew na foofu la ca Europe ki nga xamante ne moo di Alvaro Morata dem na foofu la ca Juventus ni ki tey ji sax mu ngi doon amal li nga xamante ne moo di médicalam ak football club boobule kon ki nga xamante ne moo di Morata delluwaat na foofu la ca Juventus gannaaw bi nga xamee ne ay at ci ginnaaw nekkoon na fa entre 2013 wala 2014 2015 ki nga xamante ni nag moo ko war a uut ci football club boobule bu ñu sukkandikoo ci kayiti xibaar bi moo di kii di Luis Suarez jamono kayiti xibaar yaa ngi xam ne déggoo am na sax ci diggante Suarez ak Atlético de Madrid kon kii di Suarez war na dem foofu la ci Atlético signé contrat bu toll ci ñaari at li des daal ci mbir yi moo di diggante Barcelone ak Atlético de Madrid te ñu ngi yaakaar ne du yàggati dara kii di Suarez dina dem foofu la ci Atlético de Madrid.